Jérégen Dieu, fo ministre de la République ci bari allar bay tay ji ci lañuy gëjë tok ak président de la République ci ndajem Conseil des ministres. L'observateur mi ngi ñuy xamal ci xëtte mu ñëk né salle Bruno Diatta ba ci palais de la République tay lay dalo Conseil des ministres bu mujju ci gouvernement bu Macky Sall bi mandam di jeex. Tay la Macky Sall di tagato ak ministreum Moustapha Girassi, Modou Diagne Fada, Aliou Sow ba ci Serigne Bakay Ndiaye ñom ñëpp bokku ci ñu mësa dundu bëss bu melni bëssu tay bi ci Nguur Abdoulaye Wad ba Nguur Gaye jeex ñongi netti ci l'observateur bëss bobé ak nañu ko dundé won l'obs tégal ñu ci né Macky Sall né won ministreum yépp nañu ko préparer le dossier yi ngir passation de service amna ci ministre yu gennon réew mi ngir nuppulu ci waye bi président joxé ndigal la ci lañu ñibisi ngir préparer koy dossier président Macky Sall ak li nekk ci xélam jamono ji journal libération mi ngi ñukoy wax ba wax ñu né du ci yallar bay tay ji ci le gouvernement bi di démissioner ki jité won gouvernement bi di Mohamed Boun Abdoulaye Dione mi ngi ci Sud Quotidien journal bi bind né Dione matal na kenkanam manam juroom yat yi mu yoré won biri diko doxal 2000 ak légui mom Boun Abdoulaye Dione moy premier ministre bi gëna yag ci postam ba Sénégal dé Sénégal ak légui moy ñatté le premier ministre bi gëna yag primature top ci ginnaw Abdou Diouf mi don premier ministre Fouquet ak Habib Thiam mi ko don juroom ñaar yat mom Boun Abdoulaye Dione juroom yat la don premier ministre ministre de la justice Ismaïla Madior Fall réew mi quotidien nénañu faxasuna ba set wécc ci liko ñu Khalifa Sall di waxal ndax gaay Khalifa Sall yi nénañu li tax légui dem séti Khalifa Ababakar Sall ci kasso bu rebeus ngir wiset yombatul lolé ci ministre de la justice garde des sceaux Ismaïla Madior Fall ci la juggé waye lolé ministre bi wéddi nako ba nopi jël yeuf yi wéku ko juge du siège le quotidien nañu Ismaïla Madior Fall néna gaay Khalifa Ababakar Sall yi koy waxal lolé yaqalen taxajok ñu juggé ci mbir momé dal ci lenen Bamba Fall fekki na tanor jeng le quotidien mo bind lolé ci xëtamu ñëk maire bu Medina di Bamba Fall niu ci ne kay bi gisena ak secrétaire général bu parti socialiste di Ousmane Tanor Dieng mom Bamba Fall mi ngi ci bir parti socialiste colonel Abdoulaye Aziz Ndaw ak Bougane Gueye Dani ñongi jita ngas lu reey ci walu yoon ubil anke dina kay ben milliard la colonel Ndaw di laaj Bougane Gueye Dani ndax neena Bougane Gueye Dani da ko palazia ba nupi tuddu ko ci lu jaadul anke dina kay nañu Bougane Gueye Dani mo porté won plainte colonel Abdoulaye Ndaw limu ko don topé modi neena colonel bi da ko sosal ginnaw ay yoon yoon ñu ko dakk dembulu ñu ko mujjuaté juroom ñenti fan ci yor avril ci lañuy xam le tribunal dogal ci digënté colonel Abdoulaye Aziz Ndaw ak Bougane Gueye Dani mom Bougane Gueye Dani wa kërëm di journal la tribune xey nañu xibaar bu tissé doy war genn gal mo kepp ci matam ñetti nit faatu ci ñaar fukk yenen riir ci biir ndox mi ñi ci faatu journal bi nenañu ay xalé lañu te bu ci yalla deful jamm bilan bi mëna gëna yok l'observateur nañu jëyé ji mi ngi amé ci dëkk bu ñu naan dolol nekk ci matam bi gal gi keppo ñett ño ci faatu ñaar fukk ak juroom ñaar muccu ci gannar mu di ci Mauritanie fa lañ doon dem ci xewu diiné wu fa amone lenen lu ci am l'observateur nañu modi waji don dawal gal gi mom police bu Mauritanie tek nako loxo seeni yox ak seeni geut ci vox populi benen xibaar nga fa bu yeme yene kay bi nenañu ginnaw Marse Petersen bi lak bu yagul Marse Central bu Tambacounda lak na dembu 10h30 ci goudi ba minuit Marse Tambacounda ba da don lak Sadio Mané lakati na tiaxi yene kay yep xeye gonek Bambali gi xey ci Maxoub Amical bi Senegal don football ak Mali dembu la sine kay nañu ci Stade Leopold Sadar Senghor la won wa Mali ñu ñëk duggal gaynde fek len fa suki len ak ñaari bi Sadio Mané mo égaliser Moussa Konaté ñew dogali len record yene kay nañu football kat yi Mali yoyé ñuy wowe les égal gaynde Sénégal yi dañu leen renverser dembo defal leen affaire les égal nañu budul won ak Sadio Mané lambay ñaaw ne bi Maxi bi tambalé ci ban bi lo togon ñu duggal Sénégal ben bal Sadio Mané bi mu duggé ci juroomi minute la sensé Maxi bi tal ba nopi joxé ñu tal fofu tak jëpét Cheikh Ndoye bokku ci gaynde Sénégal yi ni ci journal les égal nako ñëpp nango star bu équipe nationale bu Sénégal Sadio Mané la tuddu